Mamadou Ibra Kane ab journaliste la bu nekkoon TFM Walf la njëkke ñun xam nañ ko bu baax, xam naa am na ñu ko dul xam ci yéen jamono ji mi ngi bokk ci directeur ITV. waxoon na ni day samp candidature am gannaaw ba xawma dafa wax Amadou Ba lay jàppale xawma consort. Mamadou Ibra Kane mi dafa mel ni dafa tekki woon ay jaajam ci wàllu journalisme. géej naa koo gis mbaa ma dégg ko muy critiquer benn homme politique. ak li fi xew nag li muy bari diggante 3 ans yi man lu néew laa koy dégg. yaakaar naa bi ma ko déggee sax mooy bi nga xam ne nee nañ élection yi dañ ko aj boobu gis naa ko yaakaar naa mu bind wax ne élection yi daal waruñu ko aj. Mamadou Ibra Kane mi diggante dimb ak tey dama ko gis mu tàmbali waat mel ni ko takkaat ay jaajom commencé waat di dal te ki muy dal kat kenn rek la mooy Bassirou Diomaye Faye ak waa Pastef. te yu ñàkk fayda lay wax, yu ñàkk xorom yoo xamante ni tey yu xewwi la mooy ay Yérim Seck daan wax ak Madiambal Diagne. léegi nag moom mii di Mamadou Ibra Kane ak i moroomam ay nit ñu dangereux lañ yoo xamante ni tey état buy doog a ñëw bu ne dañuy jéem a di commencer di dal seen kaw ngir lan, ngir jéem la chantage. waaye bu ngeen yaakaaree ni yéen yow Mamadou Ibra Kane ak journaliste yu mel ni yéen ngeen jàpp ne yéen a yor monopole wàllu journaliste ba lu leen neex wax, bu leen yaakaar ne ñun askanu Sénégal dañuy tuur suñu deret, tuur suñu ñaq ak suñu coono ba di xeeñcu ab eeru changement ñu daal di leen koy bàyyee ngeen di ko teg ay pression di ko yàq ñu toog di xoole. billaay yéen a ngi nax seen bopp. gis nga ni ñu jàkkaarloo woon ak yeneen journaliste yu mel ni yéen faire face ak ñoom ba ñoom seen jëm bopp ñu reculer ba safatuñu dara fii ci Sénégal, mën nañoo def ak yow ba noonu la ñu mën a def ba jamono ji. gis nga gouvernement bii di waaj a ñëw te Bassirou Diomaye Faye di ko former, ñun askanu Sénégal rawatina ñun patriotes yi dañ koy gunge. dëgg la nag duñ leen far ci ay caaxaan, waaye nag képp koo xamee ni bëgg naa taxaw ak ñoom di leen teg ay pression, di leen critiquer ci ay critiques yu ñàkk fayda, wallahi danañ taxaw jàkkaarloog yow comme niñ ko defee woon ba Pastef nekkee ci digg ay coonam. bàyyi leen seen caaxaan yi. yow kii ñëwagul sax nga commencé naan ay costume bi dëng naag discours bi baaxut ak nañ xam ni président de la république lañ yor ak dem leen ngeen fooy te tëddi soof ngeen loolu waaye.